kilifa nga dugg ah yow xam naa ne déglu ma defal nii fii sama kër la man maay diriger est-ce que yaa ngi may dégg bu baax. man waxuma ba léegi fii du sa kër waxuma ba léegi diriger woo. qu'est-ce qu'il parle là? attendez rek attendez rek. Il parle quoi? attendez rek écoute-moi gis nga dama ni la nga wax alhamdulilahi rabbi alamin mais yow lan laay wax alhamdulilah rabbil alamin tuddal yàlla. waaye yàlla nu mu tudd. yàlla neel alhamdulilahi rabbi alamin alhamdulilah rabbil alamin voilà grâce à Dieu tout est tombé. dama bëgg sa làkk yi laa la wax nga wax ma ko wolof. dama ne gannaaw yàlla lépp wàcc na suuf. lan ma wàcc. gis nga kii nii ngay gis gis naa ko. mu ngi tudd Jean-Pierre Correa Darko Samindi. lu sama yoon. déglu rek kii démb dafa wàcc si avion bi si man la fanaan. avion ban. Europe la jógee. Europe lan. Europe yow. Europe lan. xam nga femme dafa cher. taxaw leen noonu taxaw leen. Il me blesse quoi. waaw il te blesse il ma blesse. déglu ma yéen xanaa da ngeen dof. ci lan. yow taxawaalu nga taxawaalu ba indil ma feebar sama biir kër nag waaye billahi wallahi taala balaa ngay génn ay waay 40 naa doon. wuy ma aywa yow jaaru ni nga mën a lonk. il est peur pour corona quoi il croit que tu es corona je suis corona il est corona nous corona on tous. Corona moom. Kay tu n'es pas corona kay. kay ñun dañu ñëw pour dimbali la dañu ñëw pour di la jàppale gis nga kii ni ma lay wax démb si man mii la fanaan comme que ñun géwél yi ñoo yor kaddu askan lépp lu fiy tegu si mbaar di tegu si mbëpp day ñëw sunu loxo ñu ne ko ramax yaa ngi dégg looloo war a tey si tey lii nii ma tee ay vaccination moo si nekk nga ni ay vaccination il vient pour vacciner des personnes et les personnes là kër gu nekk nag la ñuy dugg yàllaa ñu am mat buux nu ba sa biir kër. kon moom kër gu mu dugg feebar du fa am. kii nii kër gu mu dugg feebar dafa am. kon man feebaru ma nii. te nag naa la wax ci loo ci xamul bopp bu nekk million la. bopp boo leen faj million la. bopp bu ñu faj 1 million la. moo tax tey ma naan la dañ lay dimbale si. am naa 8 bopp. yoo xam ne ñu ngi si biir kër gi. ñëpp maa leen njoboote ak man mii mu nekk 9. ana kii. 9 millions kaay xulli say bët doxaay. après la famille. Mame Boye yow gaawal bàyyi nelaw Pape taxawal ni taxaw leen ni ana ñu si des danoo génn bàyyi wax na wërsëgu yàlla ñëw na wax leen alhamdulilahi rabbil alamin. allez viens. am tiens viens. simi sa yére. voilà 4e a ngi nii 4 millions a ngi nii 4 millions. lii papa yow da ngaa teeyul doo lire journal doo xool télé doo def dara taxawal nii xam nga la laa lay yëgal bu fekkee sa programme dafa tëju ba nga bëgg a rey nit ñi nga wax ma ko kii nii bu doon lii mooy faj waaw dëkkam bee duñu dee ay junne ñëw fii nii fii du mbalit yow li tax nga bëgg sama torox tànge yow yow. non kañ dem. yéen mënu leen ko leen def mënu leen dem de. non kañ dem parce que je suis venu ici pour t'aider mais il y a des gens yoo xamante ni ce sont des gens qui saltellent le job moi je ne travaille pas avec les gens qui saltellent le job comme que c'est ça nous annulons les millions et c'est tout. nous allons. yow xalaat yow koy aidé yow da ngay lor sa askan. néew du doole daal laay sa askan ngay lor di ngay foog ni yow lii bu baaxoon ñun du nga ko def seen dëkk bee xam ne ay junne ñu ngi dee yow amoo loo def li indi lii nii muy rey say askan nga mel na yoroo der bu ñuul ndax lan ndax alal waaye fii du ngeen fi jóge lépp na ni lijjanti. Pape teel ma keneen. teel ma kii ni yow dugal si biir maa ngi ñëw. taxaw na nga négocier na nga négocier yow millions yi nii say dem taxaw ni négocier man ma xamul woon dara man gis nañ ci néew moo xam ne xamul woon dara